أعوذ بالله bismillah mbokku jullit yi mbokku taalib yi ñu leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di leen ziyaar bu baax ci bis bii nga xam ne bis bu yéeme la bis bi nga xam ne bis bu ma yéem la man bis bu yéeme lool may bis bu ñuy ñaanal sun sëriñ bi Cheikh Abdurrahman ibnu sëriñ Abdul Quddus mu nekk bis boo xam ne bis bu ñu mën a jànge la mu nekk bis bu yéeme lool ci jaam yépp mu nekk bis bu tiis ci en tant que doomu adam waaye mënul ñàkk ndax li yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu sëriñ bu mag bi loolu lu tiis la ni rek ci en tant que doomu adam waaye bu fekkoon képp ku dem rek te fekk nga xaw mel ni Cheikh Abdurrahman meloon bu fekkoon kuy dem rek day xaw mel ne moom doomu adam mënul ñàkk jaaxle waaye yaakaar naa ne kon bu fekkee noonu rek nga mel xel dina dal lool am na benn nit yàlla bu wax ne soo déggee ñu ne diw wàcc na liggéey nee na loolu de ku mel ne Cheikh Abdurrahman lañuy wax ndax moom de dafa nekkoon ci liggéey ba wàcc liggéey ndax xam naa ne Cheikh Abdurrahman te adul bi yëpp jullit ñëpp xam ko lim liggéey ci alquran moom Cheikh Abdurrahman lim jàngale ci alquran jàngal nit rek ba mën jàngale alquran loolu kenn xamul num toll ndax bariwaay bi te nun xam na ni jàng alquran lu am solo la rawet na nag ki lay jàngal alquran di la jàngal alquran waaye di la jàngal njëriñ alquran di la jàngal nan lañuy jëriñoo ci alquran loolu ñëpp xam nañ ni lu jafe la waaye yàlla defal na ko sëriñ bi mooy Cheikh Abdurrahman yàlla defal na ko bu wér ndax yàlla da ko may loo xam ne moo boole lépp muy ragal yàlla nit moom suñ kese bi wax ne rek ragal na yàlla daanak léppam baax na
Abdurahmaan nag dafa nekk jëmm ju ragal yàlla lool ñëpp seede ko ci moom ñëpp gis ko ci moom yëngutoom ak dalam ak léppam gannaaw alquran Cheikh Abdurahmaan jàngale na hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nu ñëpp xam nañ ne gannaaw alquran hadith moo ci topp Abdurahmaan Mbacké jàngale na ko jàngale bu leer jàngale bu sell jàngale bu set moom Cheikh Abdurahmaan te soo koy jàng ci moom da ngay jàng xam-xam bi waaye jàng li nekk ci biir xam-xam bi ndax yaa ngi koy gisee ci moom te moom mi la koy wax bi mu lay wax lim gëm na mu jógee ci moom muy ñëw ci yow parce que la yàlla defale tawfiq rek waxuma la kas jàng ko waaye soo ko déglu rek yàlla mun na leeral sa xol bari na nit ñoo xam ne seen xol dafa tirimoon waaye biñ déglu si Abdurahmaan rek seen xol yi dafa mujj set wecc réyaay bi ci nekkoon ak lépp lu may kon ci xol yi rek yàlla dindi ko dem set wecc ndax Cheikh Abdurahmaan moom moo mel noonu Cheikh Abdurahmaan jàngale na xam-xam fiq te gannaaw alquran ak hadith xam-xam fiq moo ci gën jàngale na ko jàngale bu yaatu jàngale bu leer lool sax ndax bim ko firi bi léegi boobu ba léegi boroom xam-xam yu mag di ci gàggamtiku te koo ci waxtaanal rek dafay yéem lool ci leer xam-xam bu yàlla defal Cheikh Abdurahmaan ak yaatu xam-xam bi ak maandu ci xam-xam ak jox xam-xam ak xam jàngale na ko jàngale bu leer jàngale na ko jàngale bu yaatu jàngale na ko ñi bëgg jàng nekk ay taalibi ndongo daara mel ne man mun ci jàng waaye tamit jàngale na ko jàngale boo xam ne ñi nga xam ne jànguñ te bëgg gàggamtiku rek bëgg am yóbbal liñ mun gàggamtiku ci li munul ñàkk ci seen diin ñu xam ko sëriñ bi leeral na ko jàngale na ko waaye jàngale na ko tamit beneen anam jàngale muy jàngale jëfe ko bi ñëpp teg seen bët kon Cheikh Abdurahmaan mën nga wax ne moom géej la maanaam géej xam-xam la moom géej xam-xam la kene waxee ko noonu sax comme doomu aadama yi loolu lañ xam ci loolu nga leen mun misaale ndax nit ci lim xam ci nga koy misaal dafa mel rek ngay misaal lu mel ne aljanna dangay xool rek lu doomu aadama yi xam fii ci àdduna loo xam ne neex na di leen ci misaal waaye fekk bokkut Cheikh Abdurahmaan jàngale na xam-xam miiraas jàngale bu leer
jàngale bu yaatu jàngale ko jàngale bu yéeme sax Cheikh Abdourahman jàngale na luga jàngale bu yéeme mën nga wax rek ci gàttal lépp lu jëm ci wàllu langue arab bépp jumtuwaay boo xam ne ki jëm ci bëgg xam alquran wala hadith bëgg xóot jëm ci alquran wala hadith Cheikh Abdourahman jàngale na ko Cheikh Abdourahman Mbacké ku yéeme la ku yéeme la lool ku yéeme la lool ku yéeme la lool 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 ku yéeme la lool mu nekk jëmm ju ñëpp nangul waaye mu nekk jëmm ju yéeme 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 waaye sëriñ bi noonu la jàngale tamit lépp lu jëm ci téere tasawuf yi rawatina mbindum sëriñ bi jàngale tamit lépp lu jëm ci wàlla siira jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam daal lépp luy xam-xam lislaam sëriñ bi baygul dara kon ku mel noonu suñu waxee diw wàcc na liggéey ku mel ne moom ñoo tax ñuy wax kon jàpp naa ne wax bi leer na nañ ndax lii mu jàngale da ko firi ci ay kaset enregistré ko ba képp ku ci bëgg jàng fii ba aduna koy tukki mën nga jànge ci moom kon mën naa wax ne nit ñi léegi ñi ñàkk jot ak jamono bi nim fi mu toll nga xam ne lu bari yóbbu nañ ko ci jumtukaay jafandikookaay yi technologie ak lu mel noonu sëriñ bi dafa mel ne moom defu leen jiitu ndax jamono bi mu koy def amaana mën na nekk yenn jumtukaay feeñ na ci yenn réew yi waaye boobu suñu réew yi moom fii ñu fi woon kon Cheikh Abdourahman nekk na jëmm joo xam ne maanaam roykaay la roykaay la ku ko roy amaana mënoo ak fa moom waaye nag daa tane ñu bari ñi nga xam ne royuñ Cheikh Abdourahman nekk nit ku baax lool na baax dafa nekk nit ku baax nekk tamit nit ku laa biir Cheikh Abdourahman laa biir lool waaye nekk nit ku sàmm nekk jaamu yàlla bu sàmm lool moom Cheikh Abdourahman mu nekk ku sell mu nekk ku sell lool sëriñ bi mu nekk nit ku bari njëriñ ci jaam ñëpp ku bari njëriñ lool la moom Cheikh Abdourahman waaye mu nekk ku bari yurmande ndax xoole rek coon gim toggoo mais mun def lim def yëpp ndax lim firi ak tiir yi nga xam ne bindaat na leen yeesalaat leen loolu yëpp soxna la kon mën nga wax ne ku bëgg xam lan moo ñu indi fii ci àdduna bàyyi ñu fii soo xoolee ci Cheikh Abdourahman daa xam lan moo ñu fi indi lan moo ñu fi bàyyi moom de bi mu fi ñëwee xam na lan moo ko fi indi woon ndax
jëfam yi wane na ko xam na ko xam bu wér moom bi mu fi ñëwee waxtam yëpp fexe na mu duy leen bi ñu fees ci ay jëf yoo xam ne ak lum yàgg histoire du ko fàtte képp ku bëgg lu baax rek yow yéemu nga ci Seydi Abdourahmane yow yéemu nga ci moom yéemu nga ci moom lool képp ku bëgg lu baax rek Cheikh Abdourahmane wan na la yoon ne lu baax lu ñu mën a jëfe la ndax moom de buntu bi nga xam ne fa la ko yàlla ubbilee moom buntu boobu teg na ci tànkam fexe ba liggéeyal ci boroomam ci kattanam yëpp desiwul benn kattan desiwu ko yoon yàlla nag dafa yaatu sëriñ bi dafa joxe rek exemple wax na la gis nga man mii fii la ma yàlla ubbee desewuma dara lépp sopp naa ko def ko yàlla suñ boroom kese liggéeyal ko l'islam xëy na dañuy waxee ci bunt boobu rek ndax sëriñ bi biram dafa yaatu moom nit mën na baax de nit baax na ba tàyyi waaye baax bi mel ne Seydi Abdourahmane loolu lu jafe la mbokk yi loolu moo tax am na ku wax ne Cheikh Abdourahmane lim lamboo ci ay jikko waaye lim lamboo ci ay jëf yu baax te wuute nee ne lenn ci jikko yooyu rek wala lenn ci jëf yooyu rek nit mel na ko rek maanaam mu nekk nit ku baax lool mu nekk nit ku yéeme lool ndax Seydi Abdourahmane sooy xool kenn ku ne rek fi nga xam ne yow foofu nga féete maanaam moom yéemu na la ci côté boobu fi mu ne ñi nga xam ne ñoo jàng fiq te nga xam ne loolu rek mooy seen domaine mooy seen mbir mooy seen fa leen yàlla ubbilee ñu xam ko lool koo ci waxtaanal rek da nga gis ne dafa yéemu ci Seydi Abdourahmane ni mu ci mel ni ko ci yàlla maye waaye laa biir gim ci am su waxtaanee keneen tamit lu jëm ci wàllu luxa wala yeneen rek ndax sëriñ bi dafa yaatu mbir wala lu jëm ci def lu baax rek lu mel ne tey te gën ñi nga xam ne maanaam xëy na ñoom yàlla ci côté boobu la leen ubbilee Cheikh Ibrahima Mbacké yéem na leen waaye ñi nga xam ne tamit dañuy bëgg Serigne Touba ba léegi Cheikh Abdourahmane da leen yéem ñoom ñi nga xam ne nag l'islam moo leen ñor xëy na li may wax yépp biir l'islam laay waxee waaye ñoo xam ne xëy na ñoom li may bëgg wax mooy amaana amul benn mboolem bu leen intéressé wala leen intéressé rek mooy njàngale l'islam ñu jàngale ko rek jullit ñëpp xam ko ñooñu tamit dañuy yéemu ci Cheikh Abdourahmane Mbacké waar wi nga xam ne fexe na ba bay ko ci biir l'islam xëy na nun am na fu ñu féete rek di féete ci yoon murit keroog wax naa ko yoon murit mooy l'islam rek waaye Cheikh Abdourahmane booy seet njàngaleem ndax dafa jàngale ngir imam Malik firi téere yi Cheikh Abdourahmane maanaam liggéeyal na l'islam liggéey boo xam ne liggéey bu mag la ndax fi mu ne bu fekkee téere yi mu firi yëpp tey jëloon nañ ko tey ñoom ñëpp ñu déglu waxam
di ko bind ci arab mu nekk tiir di nekk tiir yu bari ndax dafa mel ne comme tiir yi nga xam ne maanaam moom lañ bind ci ngir imaam Maalik yépp maanaam moom dafa mel ne tiir bu ne moom da ko shara maanaam da ko leeral te nam noonu la demee kon sëriñ bi liggéey na liggéey bu mag te nekk liggéey bu yaatu xëy na nun nag dafa am fu ñu yàlla féetale ci moom ndax wax naa ko léegi ma ne moom de fi ko yàlla ubbil maanaam dem na fa ba jeex desewul dara lépp liggéeyal na ko lislaam kon kenn ku ne war nga mun jànge ci moom loolu waaye nga bañ jàpp ne rek amaana pour nga mun ko roy il faut que rek da nga ñëw fekk si ko ci lim def moom man la déedéet doomu aadama boo gis am na fi ko yàlla ubbil da nga gis koo xam ne yàlla da ko ubbil ci wàllu commerce mu fexe ba commerce am boobu mun na ci tabax daara bu jàngale alquran mun na ci tabax daara kasaid mun na ci dimbali ay jullit mun na tabax ay tali ndax lépp lu jullit yi di soxla rek loolu soo ko defalee jullit ñi yow yaa ngi liggéeyal lislaam ndax yoon yi jëm ci yàlla dañuy bari lool ndax kenn ku ne fu la yàlla ubbi rek yow mën nga fa liggéeyal lislaam soo ko defee li la yàlla may li am sol mooy gannaaw bi nga nekk jullit nga fexe ba jëf bi ngay jëf maanaam mu dëpp ak alquran ak sunna amaana nga ne ma léegi man nan laa xamee suma jëf bii dëppoo na ak alquran ak sunna ma ne la rek dum la wax demal ci diw wala demal ci diw ndax amaana kenn ci ñoom mën na yore lii te yore wulee waaye nag soo demee ci Cheikh Abdourahmane rek nga déglu ko lépp loo dégg moom mu wax ko mu jàngale ko atte ko rek atte yooyu ma lay jox moom da ko tibbee ci liñ tibbee ci alquran ak sunna kon loolu rek doy na gannaaw bi nga gëmee yàlla da ngay fexe sa wax ak sa ay jëf ak sa yëngutu yépp ak li ngay def mu dëpp ak njàngale lislaam waaye nga fexe nag maanaam jëf yooyu mu am yéene maanaam mu ànd ak yéene ndax bu fekkee amul yéene woo ci lii ngay def nga def ko te yàlla rek tax su boobaa jëf bi yàlla du ko nangu waaye fenn foo mun féete mun nga fa liggéeyal lislaam lu am sol kay mooy yow nga fexe ba li mënul ñàkk ci sa diine nga fexe nga xam ko loolu nag du mel ne xammee say farata nga fexe nga jéem ko mën naa wax rek lu mel ne fii ci daal juñ nekk nii mooy Hizbu Rahman kenn ku ne ci ñun tey bu fekkee da nga bëgg roy Cheikh Abdourahmane lan nga koy roy da ngay fexe roy ko ci li la yàlla defal kattan gi la yàlla may nga roy ko ci may nga fexe jéemee lépp loo xam ne sa kattan ak sa xam-xam maanaam lépp nga jëmee ko ci sunu boroom ndax fii am na fi ñoo xam ne yàlla da leen ubbil ci mun jàngale alquran loolu ñu koy jàngal doom jullit ñi te yàlla rek tax am ñoo xam ne yàlla daf leen ubbil ci wàllu fiq xëy na dina am ñu ko boole am ko xam ne yàlla da ko ubbil ci wàllu ñàkk xam waaye fekk jaam yàlla bi moom ñoom ñëpp ñoo ko bokk
waaye nag gannaaw loolu kenn ku ne yàlla mën na ko ubbil bunt boo xam ne amaana moom bunt boobu keneen amu ko ndax doomu aadama yi yàlla di leen bindee ni mu bëgg adun doxe ko kii day am lii kee am lee su ko defee ñu mun dund mun amante soxla borom dugub bi mun ñëw jaay dugub ba borom soow bi jaay soowam borom suukar bi mun jaay suukaram soo ko defee ñu mën a maanaam dëkk ñu mën a maanaam di jëflante kon roy bi ngay roy sëriñ bi yow fi la yàlla ubbil foofu ngay jël li nga am nga fexe ba lenn lu ne ak ni nga nekkee nga fexe ba xam lii ma nekk lan la ci yàlla wax mooy nga déglu ko ci Abdourahmane wala nga laajte ko ci daar ji sax ku mel ne imaam Ahmadu mu ngi fi ku mel ne Sufyaan tamit mu ngi fi ak yeneen gaa yu baax yi mën nga fa laajte nga xam bu fekkee xamu fan nga koy fekk ci biir waxtaan Cheikh Abdourahmane am na ko xam ne yàlla mën na ko ubbil ci wàllu commerce soo déggee ñuy waxtaan ci Cheikh Abdourahmane ni mu jëlee dundam bi yëpp maanaam mu jëmee ko ci boroomam moom tamit maanaam muy wax axa neexoon tey man tey mënoon ko def may la aha kay mën nga ko def foofu la lay yàlla ubbil foofu ngay jëm nga jël yow li ngay def nga def ko te yàlla rek tax commerce bi ngay def nga xool lan moo ci àtte yàlla suñu boroom soo waree génne asaka nga génne ko ngay def te yàlla rek tax bu fekkee yow da nga jaarale sa mbir lislaam ci biir Abdourahmane maanaam nga ci def te yàlla rek tax ki nga xam ne day dem ci géej gi moom tamit noonu moom tamit mu xool lan mooy àtte bi lépp lu muy def ci liggéey bi ñi muy liggéeyante
lépp rek mu fexe ba jaarale ko ci yoon koo xam ne amaana taximan la ot lay dawal moom tamit mu xam lan mooy atte yi ak li muy def ndax gis nañ fi koo xam ne otom bis bu nekk da koy jël di yóbbu ay nit dem tàkk ci tàkk yi di am ak yu bari kon kenn ku ne fi nga féete tekkiwul rek mbir mi fi nit keneen kii li muy def rek mooy mbir mi mooy yow fi nga féete fi la yàlla ubbil ndax yàlla moo bind na ordonam kenn ku ne am na fu mu la ubbil amaana ubbuloo fu sax sa moroom ba moo tax am na ku fi waxoon ci mbokk taal bi mu ne yal na yàlla may egg sun boroom waaye kenn ku ne rek ci ni sa melkaan noonu ngay eggee sun boroom may ko dégg la ndax nit ki mën nga nekk commerce di jaay di def sa commerce te yàlla rek tax di jaamu yàlla di ñëw daayir yow fi la yàlla féetale nga fay béy sa waar ba am lépp loo war am ndax koo xam ne da doon def commerce tey ndax moom mun na tarbiya ay nit man la waaw mun na ko kay mun na ko ndax tey ba fekk moom dafa am ay surga yoo xam ne day ñëw nekk ci moom dafa liggéey fa moom fexe na ba du lekk alal jàmbur fexe na ba du ci tiriyaa du ci def lenn lu ci bokkut te loolu yëpp mu tibbee ko ci lislaam mu fexe ba heure julli bu jot mu bàyyi lépp dem julli mu fexe ba loolu noonu nekk ci moom ak sàmm googu nekk ci moom mu fexe ba def ko ci keneen kooku mu ngi tarbiyi nit ndax nit soo koy tarbiyi ndax nit ñi bokkuñ am na ko xam ne dafa dem ba bëtam bët koo xam ne maanaam moom egg na ci bët xolam maanaam mu toj maanaam mu am lu mu gis am yu mu xam am koo xam ne amaana moom gisul waaye nag dénk nañ ko defar ko ci lislaam ci atte yi mu yëm fu mu war yëm lépp lu mu xam ne lii yàlla bëgg ko du ko def lépp lu mu xam ne lii la yàlla santaane ci lay nekk kooku ba fekkoon tey sëriñam kilifaam jël na ko tey maanaam mu yóbbu ko ci birib waaye moom xam na ne am na lu nit yàlla yi di wax moom yëg na ne xam na ne moom wax dëgg yàlla xamu ko moom xam na ni moom eggul foofu moom xam na loolu ci boppam léegi moom nan la war def kon su boobaa léegi waaye moom defaru na defar googu mu defaru loolu lay fexe def ko ci moroomam te mu bañ ci yokk leneen maanaam defar buñ ko defaroo waaye moom xam na ne am na yenn mbir baatin yoo xam ne munul moom xamu ko maanaam bëtu xolam gisu ko waaye nag fexe nañ moom xam na ne amaana julleem normalul woon léegi fan lañ ko jaarale ba julleem normal fan lañ ko jaarale mu dem ba ay naafilaam normal fan lañ ko jaarale ba commencé woor sax naafila woor altine yenn saa yi alxames du lekk alal jàmbur li muy wax yëpp yàlla rek moo tax mu koy wax li muy def yàlla rek moo tax mu koy def léegi kooku ba fekkoon da doon tarbiye nit waaye moom xam nañ ne am na yenn mbir yoo xam ne nit ñu ngi koy wax waaye moom xam na ne moom xamu ko dafay fexe ba li nga xam ne moom def nañ ko ci moom loolu lay fexe def ko ci ñeneen rek ndax booy seet loolu rek moo am solo li am solo mooy nit ki xam lan moo ko fi indi ndax mbir yu bari du ay karaama du ay mbir ndax képp ku fi mus ñëw muy yonent teg muy nit yàlla programme bu nite lay teg ndax lépp lu mu bëgg am ak lépp lu mu bëgg def dafay teg jumtuwaay yoo xam ne moo yóbbu nit ki pour mu àgg foofu waaye mbiri mi du ay xar baag ak ay mbir déedéet amaana ci biir boobu nag doomu aadama yëmuñ am na ko xam ne mun na jaam yàlla xolam di set mu dem sax ba gis ne maanaam xelam bi day yokk dana dem ba àgg ja xel bi moom xam na ne lii du xel kese maanaam dafay dem ba am luy wax phrase maanaam day am fu muy àgg ndax leer xam-xam bi may ak lu mu néew ci lu mu xam ci xam-xam mu ngi koy jëfee di jàng alquran di jàng kasaayid yi fekkee commerce la lay def wala géej lay dem wala day dawal oto
waaye moom ba léegi lii muy def mu ngi koy def yàlla rek tax maanaam dana ci am ñoo xam ne dañuy dem ba egg ci am luy wàcc seen xol dañ xam ne lii ni wax dëgg yàlla mbir sun boroom rek la dañ xam ne rek daañ gis mbir yu bëri di daje waaye foofu lañuy jógee nag di dem mbir mi di yokk doomu aadama yi yemuñ mbir mi di yokk waaye kenn du dugal benn atte lislaam moom dafa leer nañ atte lislaam dafa leer maanaam atte lislaam moom leer na mët na loolu tamit dafa jar bàyyi xel kon dafay fexe kon moom liñ def ci moom xam ne moom daawul woon julli gis naa ko xam ne du julli mu fexe ba kooku di julli moom daawul woon naafila kii léegi du naafila mu fexe kooku maanaam mu koy defar ba kooku di naafila moom daawul woon bàyyi loo xam ne amaana dafa lint wala looy xaraam mu fexe ba kooku bàyyi ko daawul woon daal toog di teewlu boroomam wala muy zikkar wala daal xolam bi ni mel nga xam ne maanaam dem na ba nga xam ne maanaam moom dara lu ñaaw fexe na ba te loolu yëpp ci li muy nekk di ko def jaam yàlla bi muy def ak place yi muy dem di dem ci fi ñuy tudde yàlla dem na ba dimbali ko ba xolam set wecc jaaru baanam foofu mu jaare ba am loolu sañ na moom tamit jaarale fa nit ba mu àgg foofu li aay kay mooy muy wax ne gis na lu mu gisut wala muy wax ne dégg na lu mu déggu wala lu mel noonu maanaam muy sos wala muy ci yokk li ci bokkul wala muy fen loolu moom dégg ngeen sax sëriñ bi wax ko Cheikh Ibrahima wax na ko ne lu aay daal mooy ngay wax ne gis nga loo gisut ndax loolu bokk na ci li nga xam ne commencé yàq tasawuf loolu tamit ci la bokk waaye bu fekkee ko xam ne gis na ko rek wala àgg na fa rek loolu dana leer kon loolu tamit du jar bay xel ñu fexe nag ñu xam ne lii ñu ci jànge mooy bis bii ñu daje di ñaanal suñu sëriñ bii ni mu baaxee ak ni mu selle ak ni mu baree xam-xam ak adduna bi yëpp jullit ñëpp liñ ko bëggee suñ sañoon du fi jógee ak yàlla boroomam ni mu ko tànnee ak ni mu ko def waaye ñu gis ne tey jii ñu gis ne rek maanaam jóge na fii lii am na luñ ci war jànge liñ ci war jànge mooy kenn ku ne ci nun nga xam ne bis dana ñëw nga jóge fii bis dana ñëw nga jóge fii léegi nag loolu lan lañ koy waajalee liñ koy waajalee mooy nga fexe tënk sa bopp ci li nga xam ne maanaam moo la fi indi bàyyi la fii ndax loolu balaa nga ci tënk il faut ñëpp tënku ci déedéet yow kay tënku ci rek xoo mun dimbali moom tënku ci ku ci tënkul tamit yow moom tënku ci rek ndax suñ waxoon tey birib sàngam de am na ay milliards ku fa xëy da nga yóbbu sa saak doo wax ne man di maa ngi xëy di dem waaye kenn demul doo wax loolu de da ngay xëy rek di dem di wax gaa yi fii de am na ay milliards nga ñëw di waxtaan ak ñoom pour ñu dem foofu waaye nag suñ demee yow da ngay dem suñ demul tamit yow moom da ngay dem nun nag yàlla def ñu defal tawfiix bi mooy ñun ñëpp xam nañ ne jàmm yàlla yombul amaana wax ko sax yomb na waaye nag fexe ba xam ko xam bu leer fexe ba maanaam mu mel noonu ci yow loolu jafe la jàmm yàlla dafa jafe jàmm yàlla tax mu jafe mooy dafa jaxasoo ay mbir amaana bay seet sax am na fooy àgg ci yàgg ci jàmm yàlla julli yi mun na yomb ci yow li nga xam ne maanaam li yàlla santaane loo xam ne da nga war a déyoo ak moom yooyu yëpp mun na la yomb waaye jàmm yàlla yi xam ne
moo war sa diggante ak jaam yàlla yi mooy jaxsoo bi nga jaxsoo ak ñoom li ci yàlla santaane na loolu yëpp dafa am tiyaaba loolu yëpp dafa am tiyaaba te loolu yëpp tamit ba léegi tamit nag mun na am bàkkaar foofu moo gën jafe foofu la ñuy rawante nag fa la ñuy rawante kon nañu fexe góorgóorlu nañ fexe góorgóorlu bu baax ñu xam ne am nañ lu jafe ndax li gën jafe ñu am ko mooy nekk biñ nekk jullit loolu mbokk yi ba fekkoon lu jaay la mënuñ ko jënd ndax lu jafe la ndax bu fekkoon muus moo koy maye jàpp naa ne réew yi ñi nga xam ne ñoo defar avion ñi nga xam ne ñoo defar tey bet nun ñi ngàbb téléphone yii xam ne day da nga nekk ak nit ku nekk beneen réew ba fekkoon loolu képp moo doon tax nekk jullit jàpp naa ne jullit ci ñoom lay ëppee kon da ci am mbir yoo xam ne tawfiix suñu boroom la kon suñu yàlla boolee ci xeet bi nga xam ne mooy xeet lislaam mooy xeet bi nga xam ne nun waa Ibrahima moom lañ jël def ko suñu xeet bopp muy askan lislaam di suñu askan loolu ku yàlla dimbali nga bokk ci xeet boobu loolu lu jar sant yàlla la waaye yàlla def ñu tamit ñi nga xam ne yemuñ ci nekk jullit kese waaye dañuy jóg jëm ci seen boroom bëgg gën a xaritoo ak seen boroom gën a jege seen boroom loolu tamit beneen tawfiix la waaye ba léegi ci biir nëmm jëm ci sa boroom ba léegi yàlla tànnaat ñu ndax lu baax rek am na lu gën baax ndax ñun ñëpp xam nañ ni yàlla moom mooy def lu ko soob te nii mu def Cheikh Abdourahman ibnu Serigne Abdul Quddus nii ma ko tëggee nii mu ko defee wax dëgg yàlla sëñ bi lii lu doy waar la lu yéeme la lii lu yéeme la waaye ñun tamit yàlla tàggat ñu ndax lii am na yenn doxin yuñ am nun soo koy xool soo koy seetlu da ngay xam ne lii du teyef ndax xool rek coon gi ñuy toggoo nun ngir rek am na ñoo xam ne sax dëgg-dëgg xamuñ sax dëgg-dëgg sax mooy ragal yàlla sax waaye ñoom daal dégg nañu Cheikh Abdourahman rek ñëw ànd ak mbooloom bi jaral leen ñu ci ànd amaana niñ sonne sax dëgg-dëgg sax xamee wuñ ko noonu kon nga xam ne loolu tawfiix suñ boroom la waaye nag noonu la yàlla su tàggate jaam bu texe yàlla su tàggate jaam bu texe maanaam jaam boobu danaa ko tàggatal ay jaam yu naar texe nun suñ doxin bi soo koy xool daa xam ne lii tàggat suñ boroom la ndax xooleen bakkan ni mu bare doole xooleen seytaane ni mu bare doole waaye xooleen ndaw deret ndaw ni mu tàngee xooleen deret ndaw ni mu tàngee waaye ànd ak loolu yëpp de ak jamono bi ni mu mettee ak ñàkk gi maanaam coono yi jafe-jafe yi ak soxla adduna yi ak jamono bi tey fi mu àgg ci doywaar ak li la mun gaar ak li la mun tere dem ak li la mun gàllankoor waaye ànd ak loolu yëpp de xoolal rek maanaam ñu fexe rek ba topp Cheikh Abdourahman mbokki loolu man wax dëgg yàlla man de am na ku waxoon ne am na benn jëmm ju bu doon fii mu ne diw mi karaam Cheikh Abdourahman la waaye man damay wax ne mbooloom bi bokk na ci karaam Cheikh Abdourahman man loolu laa jàpp mbooloom bi bokk na ci karaam Cheikh Abdourahman
ndax bis bu nekk da ngay dégg ay seede yoo xam ni sànq rek am na ku ma seedeel ci mbooloom bi koo xam ne sax bokkul ci yoon murit ci beneen tarik la bokk mu ne moom la sa soñoon tey moom ay njabootam yim jur yëpp nii xali mel noonu la maanaam noonu la njabootam di mel te nit nun ñi xam na ni nit de mën na bon waaye nit koo gis bëgg na njabootam wala déet yaakaaruma ndax kenn dana bëgg doomam njabootam dugg ci lu bon amul kenn ku yéene njabootam lu bon kon ku xool ay njabootam mu ne man de sama sañoon suma njaboot mel nii yéen man de gëm naa ne kooku lim gis doy na ko fii boo dispensaire bi am na ku fa jóge woon tamit ñëw fii seeti ma mu ne man de suma doom bi muy tudd diw dama bëgg maanaam nga ñaanal ma noonu la ma ko waxee maanaam mu mel ne xale yi nga xam ne ñoom nga amee keroog am na ku mu fekk Touba fekk sax bokk taali bi dem na man ak Al Amin ñoo fa defoon ak Baba Mouridine ak Fallu léegi waaye am na ku fa ñëw muy seetlu Baba Mouridine nee ne moom toog na digg kër gi mu gis bunt kër gi di yëngatu waaye nee ne waa kër gi ñu toog di waaye nee na Baba Mouridine moo daal di jóg dem maanaam tij bunt bi nee loolu moo ko gën yéemu maanaam bunt bi muy yëngatu waaye waa kër gi maanaam kenn boy na xel yëngatu bunt bi ne waaye nee na moom ma daal di dem defaraat bunt bi ba yëngatu yi dañ loolu ma tax képp koo xam ne dangay nekk ci daara tarbiya wala dangay nekk ci fu ñuy defaroo war nga nekk nit ku ñaw waaye war nga nekk nit ku bàyyi xel ndax amaana yenn sew yi nga xam ne moom ngay jàpp ne amul solo am na koo xam ne loolu mun na nekk moom bunt boo xam ne moom loolu mun na ko dugal moom wala mun na ko jàppale wala mun na tax sax mu yéemu ci yow ci liggéey bi nga féete rawat na nag nga féete ci liggéey boo xam ne yaatoom maanaam yaatoom dafa am solo ndax jàpp naa ne yaatu Hizbut Rahman mooy yaatu lislaam ndax ba fekkee munoo wax ne Hizbut Rahman mooy lépp lislaam tamit waaye tamit sañ nga wax ne Hizbut Rahman maanaam mbooloo la ci biir lislaam mbooloo la ci biir lislaam mbooloo bu leer nañ ndax ba fekkee ñi fa nekk ay ndaw lañ seen waxtu yépp liñ koy jox seen boroom moo ëpp liñ koy jox seen bopp donte sax am na fi ñoo xam ne dem nañ sax ba amuñ bopp pour man ndax li ñuy wax jox diw bopp wala mbir boppam la wala li muy jox boppam lan mooy boppam ndax jàpp naa ne suñuy wax boppam rek mooy loo xam ne da koy def ngir bànneex bakkanam wala da koy def rek ngir loo xam ne moom lii moom ci mbir boppam rek fépp kese waaye nag du lislaam moo tax loolu moom yaakaar naa ko kon fii am na fi ñoo xam ne amuñ bokk sax bay am mbir maanaam bay am maanaam mbir bu jëm ci seen mbir bopp dañu amul bopp sax faf ndax koo xam ne soo amee kër bi xanaa kër di biri ngar wax ne xanaa ci boppam la jëm ndax ku la waxoon tey jëndal ma kër damay jënd kër digal sama portable loolu sooy wax xanaa da nga wax ne xanaa loolu mbir boppam la di xanaa est-ce que loolu mbir boppam la moom su jógee diw lay woo di ko waxtaan diw na nga góorgóorlu pas-pas dafa gaaw wàññeeku nangam di waxtaan ak moom maanaam di ko delloosi di def noonu wal muy woote ne programme am na wal muy woote maanaam am nañu nangam lépp li muy wax ba kër bi xëy jeex amul benn dërëm boo xam ne dinaa ko woote rek ngir rek waxtaan kese ngir rek bànneexam boppam kese rek koo xam ne ba fekkee dafa am maanaam tuuti seemilam dafa dem jënd ko ordonnance mu naan ko dem am wér am kattan googu sa jógee mun na ko doxi fii biir Guet Ndar mun na jóge Guet Ndar doxi fu ba fii maanaam wàllu mu jullee ko kattan googu wàllu mu wooree ko waaye yéen maanaam daal bay xool ordonnance bi wér di yaram bi mu def ci moom yëpp
maanaam yëpp da ko jox boroom. léegi an boppam bi ngay wax ndax nit ki yéene yam lañ koy fay ndax li ngay jëf ngir yéene woo ci yàlla loolu rek nga dul am yàlla. kon nit fii mën na fexe ba léppam day nekk yàlla kese waaye du nekk mbir boppam kese loolu mën na nekk ndax fekk moo def jëndoon moto goo xam ne saa yu jógee bagage lay yóbbu mot boo xam ne saa yu jógee programme lay dem mot boo xam ne saa yu jógee day dem seet benn mbokk taali waxtaan ak moom delloosi ko mot boo xam ne saa yu jógee maanaam luy defar lislaam moo tax mot boobu di jóg an mbir boppam bi ngay wax amul mbir boppam. kon mën naa wax ne fii maanaam booy seet sax ñoom amuñ seen mbir bopp loolu nag lii fi nekk na ba fekkee du yàlla xam ma man dan ma yàlla man xam ma ko. kon waxuma sax yenn góor yàlla yi waaye fii am na fi ay xale yoo xam ne rek dem nañ ba amuñ seen mbir bopp ndax ba fekkee moom lan lay jënd yenn saa yi réerul sax ba muy romb benn bitig mu jënd fa benn kees mbistik mu koy lekk pour mu mën ko jox kattan fu mu dox jëm muy jóge daayira ñibbi seen kër su ñëwee lu jiit muy tëdd mu naafila mu jàpp naafila léegi ba balaa mbiskit di rees yépp yàlla suñu boroom la koy jox an boppam. kon amul bopp am na ñoo xam ne amuñ bopp ci boppam lañ dañu amul bopp ci seen bopp ndax lépp luñ jël rek lépp maanaam dañ koy consommer. dafa mel na rek tey nga jël nit maanaam nga defal ko gasoil waaye yow yaa ko yónni de nga ne ko jëlal ma saak yii nga yóbbal ma ko béréb sàng jëlal ma nangam nga yóbbal ma ko béréb sàng ba gasoil bi jeex léegi yow lan la ci am moom lan la ci am lépp ci yow la ko delloo. kon noonu la demee ba fekk daal lépp lu nit di liggéeyal lislaam loolu du mbir boppam. man mun naa wax ne fii ci daara ji mun nga fi tànn ñoo xam ne amuñu seen mbir bopp ndax ba fekk nit ki xëy bi muy xëy moom di liggéeyam bii loolu mooy mbir boppam kaay ñu xool ba xam moom soo ci amee xéewal dundale ko njabootam te yàlla rek tax loolu kan moo ko sant du yàlla. kon man ni ma comprendre l'islam gis moo ne loolu mbir boppam la waaye damay gis ne loolu maanaam da ko def te yàlla rek tax da ko liggéeyale lislaam. kon nit ki mën nga fexe ba maanaam yow doo am sa mbir bopp waaye lépp dafay delluwaat ci sa boroom. kon loolu dafa jaar bàyyi xel. kon bàyyi ko xel ci naxa nga fexe ba lépp looy def nga xam ne yow moom sa mbir yëpp ci lislaam rek nga yëngutu nga yéene mbul fàtt yéene ndax daal gi dul mett ngay sonn ci lislaam ba pare te yow yéene woo amaana ku la waxoo lii lu tax nga koy def sax mën nga bañ xam sax lan ngay wax. kon deel yéene ngay bàyyi xel bu baax li ngay def nga xam ne yow lii suñ boroom képp nga koy defal amaana defe woo ko sax ngir dem aljanna yow defe woo ko ngir ragal safara danga ko defee en tant que jaam joo xam ne boroomam moo ko digal def lu baax bàyyi lu bon yow nga nekk ci loolu. kon loolu tamit lu jar bàyyi xel la bu baax a baax ñu fexe góorgóorlu bu baax ñu fexe jàppante bu wér ñu fexe fas yéene incha allah liggéeyal lislaam te jaare ko ci Cheikh Abdourahmane. mbokk taalib yépp maa ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan yàlla nangul ñu ñaan yi ndax nun moom xëy na dañuy feddale bis bi rek comme ni ko ñëpp di defee waaye nun moom bis bu nekk musuñ jóg musuñ dañ benn yoon lu dul rek nun sunu xëy ak sunu gont ak lépp rek dañuy ñaanal Cheikh Abdourahmane ndax ñaanal Cheikh Abdourahmane ñaanal sunu bopp la. nun Cheikh Abdourahmane mënuñ ko defal dara lépp lu ñuy def rek sunu bopp lañ koy defal. kon
li ñuy def kay mooy sant ko. kon yow Cheikh Abdourahmane gannaaw bi sant yàlla ñu ngi lay sant bu wér dimbali nga ñu def nga ñu jullit ndax ku la fekk nga nekk ci lu lënt lool te loolu yëpp réer képp waral ko ku mel ne man de dama nekkoon ci lu lënt yu bari nga xam ne réer képp ko waral de waaye musuma am yéene def lu bon musuma am yéene dugg ci lu lënt waaye nag ñàkk xam ban yoon moo leer ñàkk xam ban yoon ma àgg yenn saa yi dina tax nga téye yoon boo xam ne amaana àggul fi nga bëggoon jëm. Cheikh Abdourahmane nag moo ñu won yoon wi Cheikh Abdourahmane moo ñu xamal yoon bi Cheikh Abdourahmane moo ñu barkeelal suñu dund ndax jàpp naa ne dund moom soo demee ba li ngay def yëpp sa yëngutu ak sa dal sa lépp rek nga jëme ko sa boroom yaakaar naa ne dund bu barkeel foofu la mën yem. kon li ñu war def mooy fexe bem sax fexe def lépp ndax sëriñ bi daf ñu defal loo xam ne mooy Cheikh Abdourahmane daf ñu defal maanaam lu yéeme daf ñu defal lu benn kilifa nun ci sunu jamono lu benn kilif def nun maanaam jabootam moom lañu Cheikh Abdourahmane defal. kon nun tamit nañ góorgóorlu mënuñ ko fay waaye mën nañu jéem mel ni mu bëgg ñu mel ko te moom li mu bëgg ñu mel ko mooy rek ñu fexe nekk jullit. kon ñu ngi sant mbokk taalibe bi yi fi teew yépp ñi doon jàng alquran geek ñi doon jàng kasaayid yeeg ñi doon wirda tudd yàlla geek ñi doon joxe kafe geek xéwal geek ak yépp rek ak ñi doxe fu sori ba yegg feek ñi toog di xalaat seen boroom ak lépp lu nit participer ak lu mu munti doon ak lu mu tuuti doon sax sa dox la rek da ngay si wala nga romb fi sax nga dégg rek ñuy wax nga ñëw toog rek dégguñu ñu ngi lay ñaanal yàlla fay la ñu ñaan yàlla raxas ñu biñ set wacc li ko xamal moom yàlla ñun de ay jaam lañ sa ay jaam lañ te mënuñu romb lu dul ay jaam lañ mënuñu romb lu dul ay jaam ngi yow yàlla ñu lay ñaan nga raxas ñu biñ set wecc sikk nañ lool bay nañ ay ayiba lool waaye yow yàlla yaay suñ boroom suñ xol set na lool nekk bi nga nekk suñ boroom ñu laan ñaan yow yàlla nga raxas ñu biñ set wecc bañ mel li nga xam ne yow yàlla noon nga taamoo sa jaam mel ko yow yàlla yow de yaa xam sa jaam boobu di Cheikh Abdourahmane yow yaa xam dëgg-dëgg waaye yow yàlla ni nga bëgg ñi ko topp maanaam mel ko yow yàlla ñu ngi lay ñaan maanaam yow yàlla ñu ngi lay ñaan yow yàlla ñu ngi lay ñaan yow yàlla ñu ngi lay ñaan yaa wax ne ku la ñaan nga may ko yow yàlla ñun de ay jaam lañ ñu lottu ñun de ay jaam lañ ñu néew doole ñun de ay jaam lañ ñoo xam ne suñuy bakkan daf ñu sonal ñun de ay jaam lañ ñoo xam ne seytaane daf ñu ëpp doole ñu ngi nii ci sa kanam di la yelwaan di la ñaan yow yàlla nga raxas ñu bañ set becc yow yàlla mu xool ci suñu jëf waaye xoolal rek ay jaam lañ xoolal rek yow yaay yàlla ñuy sa jaam ñu nekk sa kanam di la ñaan nga jël ñu suñ ngistal yeeg yow yàlla mbul gis suñ ngistal gi mbul gis suñ bon bi mbul gis suñ yees yi mbul gis suñ xolo yu tilim yi mbul gis suñ naang yi mbul gis suñ sikk yi mbul gis li nga xam ne maanaam yow yàlla dañuy suturaal loolu yëpp yow yàlla rax ñu rek xoolal rek yow yàlla ak luñ bon yow yàlla sa baax beeg sa yormaane gi maanaam kenn du ko misaal sax kenn du ko tudd sax di tudd maanaam suñ bonaa ngi ak lu bon yow yàlla luñ bon lu tuuti la maanaam suñ luñ bon nun tekkiwuñ dara fa yow yàlla nun duñ dara waaw nun suñ bonaa ngi bi amul dara lu mu lay wàññi yow yàlla jéggal ñu rek xoolal jéggal ñu rek yow daal jéggal ñu rek yow yàlla jéggal ñu kan moo yore jéggal ku dul yow jéggal ñu kan lañu war a gees ku dul yow yàlla
ba fekk nun géetuñ ba fekk nunu maanaam woowuñ la kan la ñuy woo suñ la jégaluwulee kan la ñuy jégalu suñ la ñaanul nga raxasal ñu suñu xol nga boole ñu yow yàlla nga def ñu ni xam ne noonu nga bëgg sa ay jaam mel ko def ñu noonu tàggat ñu ñu mel ni nga bëgg ñu mel ko kon yow yàlla ñaan nañ la ko di ñaan mbokk taalib yëpp ñu wax amin mbokk taalib yëpp nañu wax amin malaaka yi wax leen amin ñëpp nañu wax amin di wax ñi fi teewoon bëgg jot lépp lu ngeen jàppoon ba heure julli jot ngeen bàyyi ko dem julli ñu fexe xam suñu diini bu wér ñu jàng alquran jàng saa Sëriñ Tuubaa yi ñu fexe lépp loo xam ne moomuñ ko nañ ñàkk jël am ko soo ko defee ñu indil ma kay Cheikh Abdourahmane yi ñu indil ma ñi doon bind kay nañ ma leen indil ko ñi doon jokk nañ jekk seen lox ñi ma doon indil kay nañ ma ko indil te buñ fay caméra yi nañ ko bàyyi noonu ñu indil ma kay yi nañ yegg fii ñu indil ma leen téere yaa ngi noonu maanaam astaghfirullah bihi kon borom kaye yi ñi doon bind kaye yi nañ indi kaye yi soo ko defee kaye yi dañ ko téye saytu ko ba bés gàmmu incha allah lañuy xool ban kaye lañ ci jël incha allah kon nañ ma indil kaye yi waxoon naa ko keroog ma ne bis bii tey may bis bu ñu ñaanal Cheikh Abdourahmane ci la ñuy jël kaye yi nga xam ne moom laa leen doon bindloo kon nañ ma fii indil kaye yi su ko defee maanaam moo daal di ko jël saytu ko ba bés gàmm incha allah sant mbokk taalib yëpp nag bayuñ benn mbokk taalib ñoom ñëpp ñu leen di sant di kontaan ci ñoom ñëpp bayum kenn sant dëkkandoo yëpp suñ dëkkandoo yëpp ñu leen di sant bu baax a baax leen sant bu wér di ñaan yàlla mu defal leen tawfiix ak taysiir ñaan yàlla boole ñu nangul kon kay yaa ngi ni siñ saam te mel na yow yaa ko yóbboon kon nañ ko teg noonu kon kay yaa ngi noonu kon kay yi di kay Hizbut Rahman askan lislaam muy askan boo xam ne fasu yéene nekk benn askan lu dul askan lislaam mën nañ dégg làkk bu nekk nag di ci liggéeyal lislaam amaa nañu dégg français mën nañ dem di waxtaan ak tubaab yi pour def leen jullit ñu dégg anglais mën nañ dem waxtaan ak anglais yi pour ñu def leen askan lislaam ñu dégg espagnol noonu ñu dégg italien noonu ñu dégg séeréer noonu ñu dégg pulaar noonu dégg soose noonu bëgg naa nag ñu dégg lang yu bari ndax dañuy am lu jafe Cheikh Abdourahmane moo mel noonu Cheikh Abdourahmane mooy koo xam ne du kenn maanaam jamonoom kenn du moom incha allah fas nañ ko yéene liggéeyal façon liggéey boo xam ne must am léegi xam ne liggéeyoon nañ ko soobee yàlla incha allah man lépp dara du gën lislaam waaye danaa fexe ba ubbi ay bunt yu bees tàkk yoo xam ne suñu boroom moo ko dencal woon Cheikh Abdourahmane dencal woon ko Cheikhul Khadim dencal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yëpp ñu liggéeyal ko lislaam
liggéey bu sell liggéey bu set wecc kana kay li ma bëgg rek mooy ñu waaj bu baax a baax a baax bëgg naa ay góor yàlla yu yéeme am naa ko yàgg naa ko wax yàgg ngeen dégg may wax ni diw mii wala kenn ci mbokk taali bi ku ci jëloon tey nga yóbbu ko Guinée wala nga yóbbu ko benn dëkk mu defar waa dëkk boobu waaye nag man fu may xool suma bët dafa kawe fu ma toll ren rek su ma sañoon balaa déwén maanaam balaa déwén di ñëwaat damay bëgg demaat feneen lépp nag téewi tamit li ma yore woon lépp liggéeyal ko lislaam dara du génn alquran du génn sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaana nun xamuñ ko waaye Cheikh Ibrahima xam na ko te yàlla may nañu nangul Cheikh Ibrahima yàlla may nañu tamit am xel ak xam-xam bu ñu mun fexe ba nit ñi nangul Cheikh Ibrahima kon nu suñ liggéey yépp mooy nit ñi nangul Cheikh Ibrahima kon nan la ñuy liggéeyal Cheikh Ibrahima loolu la ñuy jàngale sooba yàlla incha allah mbooloom bi dana dëgër sooba yàlla incha allah mbooloom bi dana yaatu sooba yàlla incha allah lépp liñ bëgg ci jumtukaay yàlla dana ñu ko defal kenn ku ne raxas sa ndab rek même set koo xam ne danga bëgg wala xéwal wala wërsëg bu yaatu ci nga bëgg liggéeyal Cheikh Ibrahima inscrire rek te nga xaar man maa ngi ñaan te ngay yëngal sabab yi yàlla boole la ci ñooñi ndax yaakaar naa ne ku ma xam koo xam ne yàgg naa ak yow yàgg naa leen wax ne man ñaar ragluma ko ragluma mbooloom bu bari xam naa ne daañu bari soobu yàlla incha allah ragluma xéewal bu bari xéewal dana bari yow koy fexe rek yow ci li nga bëgg maanaam nga féete fa rek fexe rek raxas sa ndab bem set wecc li may bañ daal mooy ma yër sa ndab fekk ma tilim sa boobaa danga may sonal ndax dem fay nekk di wax danga koy raxasal sa ndab rek bem set wecc te nga xam ne ki koy joxe mu ngi koy gis ndax ki koy joxe mooy yàlla suñu boroom ki koy joxe mooy yàlla nun dañuy ñaan ak di sabablu waaye lépp yàlla suñu boroom moo koy dogal moo koy def maanaam moo koy def moom moo koy def kon nañ raxas su ndab bañ set wecc kenn ku ne muy xalaat foo gën kowe te bunt boo bëgg te foo bëgg féete raxasal rek nga toog xaar lim lay laaj daal mooy na set ndab bi set rek ndab bi daal na set wecc loolu rek laa soxla soo ko defee incha allah liggéey bi dana yaatu dana dëgër dana taw fiixe daan liggéey sa Ibrahima Mbacke fépp liggéeyal ko Sénégal liggéey ko bitim réew liggéey ko fépp liggéey bu dëgër liggéey bu ànd liggéey bu neex liggéey bu nosu liggéey bu tegu liggéeyal yàlla liggéey bu set wecc maanaam liggéey boo xam ne julli juróom naafila woor joxe asaka aji siyaar Cheikh Ibrahima déglu Cheikh Ibrahima déglu Sëñ Saam ànd ak Cheikh Ibrahima loolu képp incha allah ñu bëggante lool soppante lool nga xam ne maanaam soppante boo xam ne musta am li ñu wax ne maanaam nit maanaam sa gëm yàlla mënul mot sa dëgg-dëgg jullit mënul wér lu dul nga yéene maanaam sa mbokk jullit ni nga yéene sa bopp loolu incha allah nun waa Hizbut Rahman ñoo ko fas yéene leeral ñoo ko fas yéene def ñoo ko fas yéene jàngale teg ko bem leer nañ ba ñëpp teg seen bët ndax ump na ñëpp lépp loo xam ne nit ñu ko doon wax di ko théorie ci lislaam bu leer ci tasawuf bu leer nun waa Hizbut Rahman nañ jël théorie teg ko fale waaye leen luñ song rek nañ jëm ci jëfe leen luñ song rek nañ jëm ci jëfe ko kon ñu ngi tuub bu baax di sant ñëpp di jéglu ñëpp di sant ñëpp di jéglu ñëpp ci wax bu bari bi di jéglu wax ñëpp ci coow bu bari bi waaye nag ku yoree sa kër ba ci ñi nga xam ne sax dañuy amee seen kër ñett nit rek nekk fa wala ñeet wala juróom nit ñu ngi coow bu dul jeex man nag nga bëgg sama kër ma yore ko mu nekk téeméer nit nga ne duma wax su ma nekkoon su ma kër fa mu jëm
ah su ma waxul suma kër fu mu jëm laa wax mu ngoog na kon ñu ngi sant ñëpp ñu ngi sant baax ñaan yàlla nangul ñu ñaan ci barke Cheikh Ibrahima Mbacke yàlla may ñu fekkee déw ñu bëree bëri ñu dolleeku ci ragal yàlla dolleeku ci jaam yàlla dolleeku ci xéwal tawfiq taysir sëriñ Mohamed yàgg fi lool te ànd ak wér sëriñ Thiam suma sëriñ yàgg fi lool te ànd ak wér siyaar Habibur Rahman jawrin sëy yàgg fi lool ànd ak wér njaboot Cheikh Ibrahima Mbacke yëpp yàgg fi lool te ànd ak wér taalib Cheikh Ibrahima Mbacke yëpp fu ñu mën nekk yàgg fi lool te ànd ak wér fan Cheikh Ibrahima ñi ko sopp yëpp ñi jàngee moom yëpp jullit yëpp doomu aadama yëpp mbindeef yëpp am jàmm am xéewal bëgg seen borom jeeg seen borom xëcc seen borom gonti seen borom rek ba faw bañ dugg aljanna bismillah